allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad at tihaami yi mooy kojug makka waaye mboolem jasiratul arab yépp su ko defee hijaas dugg ba atraful yaman ak gox-goxaani makka madina yépp mboolem doj yi nga xam ne nekk nañ fa te ndox wër leen ni nga xam ne montagne makki yi ak montagne hijaas yi ba ci baxrul hindi barab yooyu yépp la leen wër mooy ndox kooku la ñuy wax ko jóg tiham wasalim yàlla nga salman ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sahbi ak saabaam yépp wam hu yàlla nga faree jami asan bi mboolem sama bàkkaar bi jaay yi ci darajaam ja alkamali darajaam ja nga xamee ne mooy ko jóg mat mooy aji mat rek mu ne yow sunu borom yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku la ñuy wax attiham buñ waxee attiham kooku mansubu ila tihamati wa hiya makkatun aw biladu sarqil hijaz ila janub tur la rek ci turu makkatul mukarrama yi waaye buñ ko waxee dañ ci namu mboolem réewum hijaz ci sarqu beeg simal beeg càmmoy bépp ndax lu tax ñu tuddee ko gis nga montagne yi fa nekk bokk nag montagne yi nga xamee ne xeer yu dëgër lañuy doon te xonq déedéet moom la fay nekk mooy suuf su xonq cur ñu koy wax joor moo tax bu ñu ne suxóoli tixaama rek mooy suuf su jor sa suuf saa nooy su ko defee nag barab yooyu yëpp ñi koy wax si fi jasiratul arabiya nga xam ne bu ñu ko waxee jubluñ ci Makka rek waaye loolu lépp ca la bokk ba Yaman ba Hijaas yëpp ca la bokk tabarakallahu ñi koy tuddee nag baatab tiham at tihamatu borom xam-xam yi wax nañ ci lu ne waaye li wér daal ca dëgg-dëgg tuur la rek ci tuuru Makkatul Mukarrama yi ni ngay déggee ñi naan yonent bi mooy yonentu Quraysin mooy nabiyul Quraysin wala mooy nabiyul abtahiyu wala mooy nabiyul makkiyu wala mooy nabiyul madaniya nga xam ne yooyu yëpp sax da nga ko jot ci biir xasida gi noonu rek la mel ba tey dafa bokk turam yi mooy nabiyul attihaamiyu maanaam bi kasrati taa yi lu mel ni boo demee ba ca Hammaan nga xam ne madinatu Saam la léegi nag ci dëgg-dëgg capital bi mooy Ordon danañu wax haasimatul mamlakati ordiniyati al haasimiyati dégg nga zaltanatul Oman min bilaadil arabiyya taqa'u fi junubi sarqi al jasiratil arabiyya ala al xaliijil arabiyya Oman iqlibi fil junubi sarqi min bilaadil arabi ala al xaliijil arabiyyi wa bahrul hindu kon baatab Tihaam daal boo ko déggee mooy doj yi nga xam ne dañoo nekk ci jasiratul arab su ko defee ndox wër leen ala sabilil misaal booy xool Makka am na min jibaali Tihaama bu ñu lay limal doj yi nga xam ne moom la ñuy wax doju Tihaama am na doj bu ñuy wax jabalu Hira ca Makka la nekk kon tur la rek ci turu Makka yi moom Tihaam waaye nag fekk doj ya lañ ca namoo lu mel ni ne jabalu Arafa kooku Makkatul Mukarrama ba tey la lu mel ni ñu ne jabalu Abi Qubaysi kooku Makkatul Mukarrama la lu mel ni ñu ne jabalu Safa Makkatul Mukarrama la lu mel ni jabalul Marwa Makkatul Mukarrama lu mel ni ñu ne jabalu Sabir Makkatul Mukarrama la lu mel ni min awdiyatu tihamatu mooy xuri makk yi maanaam xuri tiham yi dañu wax waadi dégg nga radwi ak waadil haqiq kooku wax wa yaqo qarbil madinati danañu wax waadi fatimatu waadi noxmaan waadi ibrahima su ko defee nag wa yaxtariqu makkata min ahlaha ila asfaliha boo tuddee waadi ibrahima rek muy xur surmaam ibrahima day labale makka la ko féetee kaw ba ci suuf danañu wax waadil adam wa fihi tajtamiu suyulu awdiyatul madinati kal haqiqi wa waadi dégg nga xannaatu batxaan yooyu yëpp ay xurlu yoo xamee ne tabarakallah boo demee makka donc fa fekk waaye daal li mën a am daal at Tihaam mooy maxnaa bi gën a yaatu mboolem Hijaaz ba ci atraful yaman gox-goxaan yooyu nga xam ne sifil jasira lañ koy wax al arabiyati yëpp nga xam ne ndoxoo ko wër suuf soo xam ne daal ndoxoo ko wër waaye suuf la soo xamee ne suuf su weex tàll la da nga gis Makka saari doj yoo xamee ne wala lu mel ni Hijaaz saari doj yooyu nga xamee ne jasira yi ndox da leen di wër da ngay fekk doj yooyu duñ faral di am xeer yu rëy maanaam doj yu weex fur lay doon bes tàq tabarakallahu nga xamee ne dëkk bi day faral di tàng lool am na ñuy wax ne sax lu tax ñu tuddee ko Tihaam ñu ne barab yooyu day faral di tàng lool
lu rut kana buy taw daal tàngoor yi mën naa woyof waaye nag feeg taw rek tàngoor wi du woyof. waaye abul fi daaw nee ne wa tihaam mansuubun ila tihaamati ndax wax ya tutlaqu ala makkatan baat bi daal buñ ko waxee màkk lañ ci namu wali saalika qiila li nabi sallallahu alayhi wasallam yonent bi daan na wax ne tihaami li annahu minha wa tutlaqu ala al biladi allati bayna al hijaz wa atrafil yaman buñ ko wax daal baat bi turu màkk la waaye mën naa wala bal ba ci jasiratul arab yépp lu mel ni diggante hijaz réew ya ca nekk yépp ak ba ci wàllu yaman yépp moom lañ ca namu. ñi ne lan moo tax wali anna nabi sallallahu alayhi wasallam walada bi makkata su ko defee nag fa suma al makkiyu attihaamiyu maanaam barab ba nam mel nam bindoo yore ay montagne dégg nga xeet yooyu ñi ne barab boobu li tax mu juddoo fa moo tax màkk ñi tuddee ko attihaamiyu boo jëlee baatab tihaamu yi sax ñoom dañ ko firee ne mooy as suxruf rek mooy lu rafet te àllam màkk bi dafa rafet lu mel ni xàllu Hijaas bi ba ci yaman boo koy xool dafa rafet ndax bar la boo xam ne ndoxoo ko wër su ko defee nag jasire yi nekk ci biir dégg nga suuf su ñuy wax soxol muy joor ay beeñ moo fa nekk suuf su nooy nepp su ko defee ndax ndox wër ko xam nga àll yooyu day faral di rafet moo tax nag comme yonent bi côté yi la juddoo ci Makka dégg nga te Makka mi ngi bokk ci Tihaam te Tihaam mi ngi bokk ci Yaman ba jàll Hijaas yépp wàllu Yaman yépp kooku Tihaam lañ ko tuddee yonent yi li mu juddoo ci Makka nag moo tax nag ñi tuddee ko maanaam lu ñuy tuddee maanaam nëbbi yu Tihaam mooy yonentu Makka. am na ñu ne wasamayta tihaamatun li saddati xaraha wa rukuudi rihuha ñi ne li tax ñu tuddee ko Tihaam ñi ne barab yooyu day faral di tar ak tàngoor lool waaye ngelaw yi dal maanaam ngelaw li day dal waaye tàngoor yi dal day tar lool dégg nga waaye itam jaww ji day faral di soppeeku moo tax léeg-léeg buñ gisaan nit ku dëkkee foofu rek ñi ne kii de mi ngi bokk ci min tihaamati at tihaam yi maanaam kii daal mi ngi bokk ci at tihaam yi da nga fekk ci taggkat yu bari ñuy tagg yonent bi dañ koy taggee turu Tihaam dégg nga alhamdulillahi al-aliyyil aali sil majdi wal jalaali wal ifdaali summa salaatu wa salaamu saami ala nabil mustafa tihaami wa alihi al-a'immati al-ataari maxtalafa laylu ma naari booy xool sëriñ bi moom bari na xasida yoo xam ne dana koy dàkkantalee Tihaam waaye nag am na xadis boo xam ne li lay xamal ne Tihaam daal ay turi doj la yonent bi juddoo ci barab boobu moo tax ñu tuddee ko benn xadis boo xam ne yonent bi dafa wax xadis bu wér ne dégg nga sama xeet yowmal xiyaam danañu dikk indaale ay rafet yu toll ni doj yii maanaam doj yi nekk ci jasiratul arab yépp ak yi nekk Makka yi wi daal man ngeen ne da ko misaal maanaam toll na noonu waaye yi wi yàlla nangu na ko mooy seetee nañu doj yoon ndax doj yooyu dañuy wax tàll dañoo seet wicc da koo misaal nee na sama xeet yowmal xiyaam dana am ñoo xam ne danañu indi ay rafet yu toll ni doj yooyu su ko defee nag day mujj rek doon pand bu ñuy saaree. xadis boobu lu wér a wér la ndax dane wallaahi da nga gis nit ñu jub dégg nga ci sama xeet daan jullee ko woor natt asaka kenn mënu leen ca fanaaw noo naafale yaatoona yawmal qiyaamati bi hasanaatin amsaali jibaali tihaamata baydaa'u fa yaj'alu Allahu haba'an mansuuran nee na waaye nag dañuy ñëw fekk seen jëf yépp doon pënd bu ñuy saaree. xadis ba da caa tudd ne jibaalu tihaamatan baydaa'u kon ndax doj yooyu dañoo doon maanaam suuf soo xam ne dafa weex maanaam montagne yu weex tàll la dafa set moo tax mu misaale ne bi hasanaati amsaali jibaali tihaamatan bayda dafa def tasbii ndax nit ki bu yàlla nangu ay jëfam dafa mel ni day weex tàll day set su ko defee doj yooyu nag dañoo weex tàll set wicc mu ne nag yomal xiyaamee sama xëy am na ñoo xamee ne ni nga xamee ne doju tihaama yi niñ setee wicc te rafet noonu la ñu indaale ay rafet yu toll ni doju tihaama te setee ko su ko defee nag waaye lépp rek day mujj doon pënd boo xam ne dañ ko wisaare lu tax yonent bi waxul ne jabalu tihaama waaye da koo jamoo ndax jibaal mooy jamoo mooy sibhu jasiratul arab yépp mboolem doj yu nekk jasiratul arab rek kooku moom la ñuy wax tihaamatu moo tax waxul jabalu tihaama kon dañoo xam ne benn doj la rek ci màkk ndax màkk amul doj wu tudd tihaama déedéet am nañ yeneen tur waaye nag doj yooyu yépp ñi koy wax jasiratul arab doj yu nekk jasiratul arab yépp moom lañ far tuddee rek tabaarakallahu baatab tihaama nga xam ne baatab tihaama rek lañ ko far tuddee su ko defee nag ñi di ko dàkkantalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne moom mooy yonentu tihaama ndax moom la yàlla yónni ci gox boobu yépp lu mel ni yaman gis nga lim leen seedal seen gëm yàlla lu mel ni côté yooyu yépp ba mu des najju ndax najju moom dafa waxoon ne foofu la waxoon ne mooy xarnub saytaane ndax benn bis daroon ñaan yàlla nga barkel saam yàlla nga barkel saam wax ko ay yoon
gaa yi defee ne xayra dafa fàtte naj dégg yu mel noonu ba yàgg mu ne leen najdu mooy xarnu saytaane fii lay saytaane di juddoo fii lay saytaane di fenkee te gis nga ko tabaarakallaa la waxoon yëpp gis nañ ko. am na nettali boo xam ne nettali nañ ko ñi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga sunu boroom téere ba nga xam ne moom la wàcce woon ci yonent yàlla Musaa ca Tawraat dane ko woon annahu baaxisun nabiyyan min tihaamatin min awlaadi Ismaayila fi aaxiri samaan wa amara Musaa ummatahu an yu'minu bi isaa ba'asa wa dalla alayhi bi alaamatin aqra fa ankara al-yahuudi nubuwwatahu fa qaala nabi sallallahu alayhi wasallam ana nabiyyu at-tihaamiyu al-abtahiyu al-ummiyu ñi ne Musaa alayhi salaam téere bu yàlla wàccoon ci moom di Tawraat sunu borom da ko waxoon na ko am na ab yonentu boo xam ne danaa ko yónni mi ngi juddoo ci Tihaam ci doomi Ismaayil yi ci lay bokk ci mujjug jamono lay ñëw ba mu ko defee Musaa digal xeetam wa na leen na ngeen ko gëm saa boo xam ne yàlla yónni na ko mu waxal leen mandarga yëpp bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu juddoo nag ca Makka ci Tihaam su ko defee nag ñoom ñëpp ñi bokk weddi ko ñoom yahudi weddi ak nubuwaam yonent bi taxaw na leen ana nabiyyu at-tihaamiyu al-abtahiyu al-ummiyu man maay yonentub Tihaam maay ko juddoo ci Tihaam loolu lam ci nam rek mooy maay kii juddoo ci mboolem jasiratul arab gox-goxaan yooyu daal maa fi fiiñ jasiratul arab doon koo xamee ne mooy ki mujj ci yonent yi waaye maay al-abtahiyu ndax maa ngi yaroo ca Makka ci xuru Makka al-abtahiyu waaye ummiyu laa damaa judd ba noppi te jànguma dara waaye ba noppi nag ku bind du ma ko mën a liir waaye yonent la boo xam ne ba tey mooy ki ëpp ñëpp xam-xam. booy xool am na leetar boo xamee ne moom la waxoon Abi Dujaana te mu bind ko ba mu koy wax leetar ba dana ko haasa kitaabun min muhammadin al arabiyi at-tihaamiyu al abtahiyu al makkiyu al quraysiyu al haasimiyu saahibi taaji wal harawati wal qadib wa naaqati wal qur'aani wal qiblati ku ko am na leetar boo xam ne bi mu koy binduloo Abi Dujaanata dane waxal ne leetar bi mi ngi tukkee ci Muhammad mi nga xamee ne ci arab yi la bokk xam nga da ngay dégg ñu ne muhammadin al arabiyi xam nga arab moom aw lang la léegi nag dafa bokk ci turu yonent bi xam nga yaa ngi dégg ñu ne muhammadin at-tihaami wala nabiyyu tihaami fa mu juddoo ci gox boobu moo tudd tihaami yaa ngi dégg ñu ne al abtahiyu muhammadin al abtahiyu sëñ bi indoon na ko ci gannaaw loolu la muy tegtale mooy xuru Makka ndax foofu la yaroo foofu la ko bàyyi Abi Taalib yaree woon ko yaa ngi dégg ñu ne muhammadun al makkiyu Makka turu Makka la mais ci turu Quraysh nii la fu ne turu Madina yi ak turu Makka yëpp dañoo jàll bi ko doon turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ñi lu tax ñu bëri tur yëpp ki fa juddoo rek dara jaam moo tax ñu tuddee Madina tur yu bëri moo tax nga dégg ñaan Muhammadul Madaniya wala Muhammadul Makkiya wala lu mel ni Quraysin ab giir la ab famille la daal ci gàttal ñi far tuddee ko Muhammadinul Quraysi wala lu mel ni Haasim ndax ci giir goog ci lañ ko tànn jëlee ko ci Quraysi mu ñëw ci Banu Haasim moo tax ñu naan Muhammadul Haasimi lu mel ni ñi ne Muhammadin sahibu taaji wala hirawati wala harawati yu mel noonu wala xadibi ngir dokk ba mu daan téye wala yet ba mu daan téye wala naaga gam daan war wala Muhammadinul Qur'an ndax dañuy wàcc woon ci moom alquran wala Muhammadinul xibla ndax moom lañ jox xibla gi gën ci mboolem xibla yu mel noonu kon daal kooku mooy at-Tihaam kooku mooy mboolem jasiratul arab doj ya nga fa gis muy doj yu weex ba noppi ndax te ndox wër leen moom la ñuy tuddee at-Tihaami yu la muy tegtale yonent baa fu juddoo te Tihaami yu mi ngi bokk ci Yaman te Makka itam foofu la bokk moo tax ñu far tuddee ko ko kon daal max naa ismu Tihaam daal boo ko doon firi rek mooy tekki lu rafet rek fam juddoo mooy jasiratul arab waaye tur la ci turu Makka yi kon max naa ismu Tihaam daal nisbatun ila tihaamatin wa hiya al ardul al muhaasiyatu bil bahril ahmar min as-sarq mooy suuf si nga xam ne suuf si joor la beñ boo xam ne suuf su xam ne da ngay gis joor boo xam ne day xonq su ko defee nag muy sotteeku ci ndoxam géej gi di tëbbuwante géej gi moom la ñuy tuddee at-Tihaama barab yooyu yëpp at-Tihaama rek lañ koy tuddee tabarakallahu booy xool ba tey hadis boo xam ne ki ko nettali mooy Maymunatu bintul Haris nee na dañ ko hëddiyaaloon mbët bam ko defaree ba noppi am ñaari waay ju bokk ci naj di ñëwal ko su ko defee nag mu jox leen ko may leen ko ngir ñu jëfandikoo ko yonent bi na tëll daal di ñëw ñaari waay yooyu daal di yaatal yonent bi ngir bëgg mu lekk ci mbëtt mi bañ ko koy jox yonent bi ne leen lii lan la ñu ne ko mbëtt yonent bi daal di téye loxom ñaari waay ñu daal di téye seen loxo nangu ñee lekk yonent bi ne leen lekk leen ko ndax fa innakum ahlu najdi taakuluunaha te wa inna ahlu tihaama na'afaha
maanaam yéen daal yéen nga bokk ci waa Najd bu la neexee man ngeen koo lekk waaye ñun nag ci Tihaama lañ bokk mooy ci siful jasiratil arab te mooy Makka rek. kon daal tabaarakallahu buñ ne suhoolu Tihaama daal mooy ardun mumtadatu mustaqimatul sathi kooku mooy saxlatu mooy aturaabu karam li yaxmilool ma'u suuf la soo xam ne dafay mel ni beeñ su ko defee ndox mi yenu ko. kon nag boo déggee ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo di at tihaamiyu te tihaamiyu ismun la min asmaa'i makkatul mukarram fa makka nekk suuf su noonu la mel suuf si dafa tàlli dafa nooy su ko defee am montagne yu fa nekk montagne yu weex tàll su ko defee nag ba Hijaas boo jàllee ci Tihaam la bokk ba atraful yaman foofu yëpp noonu la bindoo jasiratul arab yëpp noonu la bindoo moo tax nga dégg yonent bi wax ci hadis ba ne sama xeet yowmal qiyaam dana am koo xamee ne jëf ju baax ju ne jëf na ko ci àddina bam toll ni doju Tihaama ci weexaay doji Tihaama yi nuñ weexee tàll ak suuf sa num leere nañ weex tàll jëfam yi noonu lay mel waaye nag tabaarakallahu man ngeen ne du ko jëriñ dara rek lépp rek day mujj parta ameloon na ñu bari ak kon nag yow sunu borom allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammad turam di muhammad at tihaami yu mooy kojug makka suuf su makka si moo mel noonu kenn du yonentu Quraysin la bokk ñu ne muhammadini Quraysin langue yi wàcc ci arab la ñu ne muhammadinul arabiyu madina la dem gàddeefe ñu ne muhammadul madaniya xur wañ ka yeree ñu ne muhammadul abtahiya kenn du moom kon suuf su makka sa na mel tàlli lool su ko defee suuf si nooy lool côté boobu ba Hijaas fépp la ko wër rek yëpp xam ngeen ne tabaarakallaahu ndoxu ko yenu su ko defee moo tax ñuy wax baxrul ahmar ndax suuf sa day royaat di sotteeku ci géej ga di dugg géej ga loolu kon moo di Tihaam tur la rek ci turu màkk yi yonent baa fi juddoo suuf sa moo bindoo noonu jàngoon nañ ci way njëkk ña laata yonent bi di ñëw ñu ne yonent bi ci jasiratul arab ci lay feeñ moo tax suuf soofu nag lañ tuddee Tihaam at Tihaam ya mooy kojug Makka wasallim yàlla nga sallam alayhi ci moom wa ala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yëpp wamu yàlla nga faree jëmee asan bi mboolem sama bakkaar bi jaay ci darja yonent bi alkamali darjaam jiraaji mat moo tax mu ne daal yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla ngay sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy kojug Makka daal dégg nga ismun la min asmaa'i makkatul mukarram allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di Muhammad ataqlit mooy aji womatal léppam yàlla jox ko jooyal ko wasallim yàlla nga salamal ali ci moom wa ala ali yàlla nga julli ci waa këram sama bi ak saabam yëpp waj nub nii yàlla nag ma sëril yàlla nag ma teetal bi jaay ci darajaam al ifraat ëppal wa tafrit ak mankil mu ne yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy bokk na ci at taxliit rek mooy at taslim mooy ko xam ne dafa womatal léppam rek jox ko sunu borom dégg nga ñëw na ci kutubu Roomi yi tabaarakallahu yàlla nga sëlmal ci moom yàlla nga julli ci waa këram ak saabaam bi sëlmal ci ñoom waaye nag yàlla nga musal ci lu ñuy wax ifraat ak tafrit mooy benn nga sàggane sa jëf yëpp nga sànk ko kooku mooy tafrit waxoon naa ko ifraat nag mooy nga jégg dayu ci jëf ya yàlla nag ma tegal ci barke bi yonent bi dégg nga lu ñuy tuddee ifraat ak tafrit ndax maa moon moomee taxliit la mooy ku jël léppam jébbal ko yàlla mostu ëppal tabaarakallahu waaye mostu manquil ci ay jaamu yàllam lépp da koo joxoon suñu borom tabaaraka taala doonoon kii digg doomi ci mbir yëpp allahumma yow suñu borom noo ngi la ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang yi ci kaw sunu sang bi wa mawlana ti suñu kilifa muhammadin turam mooy muhammad salaatan julli goo xam ne tam woo da nga faree bi ci julli googu kullama lépp loo xam ne sa dara gonge ko na mi nii ci man mi maa yuqaalifi ci loo xam ne dafa wuuteeg ridaak sa ngërëm min waxtu wilaadati lu ko tàmbalee ci waxtu wu ma juddu ilaa wafaati ba kere sama faatu wa kafir yàlla na nga far ani musarima tabiati sama toppi nu ñaaw yëpp wa duyoon yi ak sama bor yi ma am yëpp wa kulluma ak lépp loo xam ne wajaba war na ali sama kaw lakka ma amel la ko ci ay xaq aw li xalqika wala ma amel ko ci ay xaq tamu gàllu sama kaw ma amel ko ci ay xaq aw li xalq ñeel yi xam ne mooy say mbindeef mu ne na nga far yëpp ijmaalan ci mbëmbëstal gërë rek far yëpp wa tafsilan ak ci teqantal wax fi ni yàlla nag ma fegalee bi jaay ci darja yonent bi
feex la maa may jëf loo xam ne laatu yi boo bëggloo ma ko wala tar daaw te gërëm loo ko ci man xataa alxaaka ba ki rek may dajeeg yow raajiyan mbir moom may aji gërëm la mardiyan dégg nga mbir moom ma doon ku ñu gërëm fa yow amiin yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin yow yàlla mi borom bi defi wasallim yàlla nga sëlma ali ci yonent wa ala ali yàlla nga julli ci waa këram wa bi ak saabaam yëpp salaaman sëlmal goo xam ne tusul mi da nga musal faw waaye wattan si bu da nga musalee bii ci barkeb yonent bi saayir yi sama saayir wa baatini ak sama baatin yëpp min ansaabi ci lépp luy mbugal wali saabi ak ëllëg yamal xaar ñi may réglé wali saabi ak réglé ka fii dunya fii ci duna wala xarita ak alaxira amin yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin yow yàlla mi borom bi defi tafsir nag mooy loo xam ne xam nga mbir mi de waaye da nga koy teexantal bor bi tabaarkal lu mel ni tey boo doon tuddee bor boo xam ne tafsir la masalan koo leb rek bind ko këyit boo amee xaalis nag commencé nag di xool kan ak kan nga leb bor su ko defee na ngay fay kenn par kenn di fay kenn par kenn ngir bañ a jaawale. boobu misaal ci yàlla mooy dafa am lu ñuy wax ijmal ci yàlla mooy koo xam ne day gër ak def lépp bu dee far bor yi da koy far ca sansa bu ko neexee def ko tafsil di far benn par benn waaye bu ko neexee def ba mbëstal mu ne nag yàlla nag ma fegal ci darja yonent bi may def loo xam ne yow bëggoo ko te gërëmoo ko mu ne nag loolu nag ma ko fegal ba keroog ba may dajeeg yow daal naa doon koo xamee ne dama lay gërëm ci biir activité yow it nga gërëm ma yàlla nga nangu ñaan yow yàlla yi borom bi defi yàlla nga sëlmal ci yonent bi julli ci waa këram ak saabaam bi sëlmal ci ñoom sëlmal goo xam ne ci nga may musalee faw waaye ci ngay musalee sama saayir ci barke bi yonent bi ak sama baatin ci lu ñuy tuddee mbugal moo xam ci àdduna ak àllaaxira wala lu ñuy tuddee xisaab ci àdduna ak àllaaxira yow yàlla nga nangu ñaan yow mi borom bi defi moo tax mu ne allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan sëli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad salaatan julli goo xamee ne tam woo da nga faree bi haa ci saw bug julli googu kullama lépp loo xamee ne sadara feeñ na sadara gongeku na mooy bayekoo ne mi nii ci man mi maata mooy loo xamee ne yu xaalifu dafa wuuteeg ridaaka sa ngërëm lépp lu ma mën a def daal te gërëmoo ko lépp ci barkeb salaat gi far ko ñu ne ko ndax jamono ji la mu ne déedéet min waxtu wilaadati li ko tàmbalee ki rek ba ma juddoo ilaa faati ba kere samay faatu lépp lu ma mës a def te yàlla neexul la rek ci barkeb salaatu gi far ko ba mu set wicc ma tàggoog moom waaye wa kafir yàlla na nga far andi musari ma tabiaati sama toppin wu ñaaw lépp loo xam ne wane naa ne dama ko doon topp yonent bi wala ma la koy topp ak kum mën a doon rek waaye jeex du ñaawa ngi ca yëpp far ko moo xam ay ndistal laak yëpp far ko jégal ma ko wudu yoon yi ak sama bor yi dox sama diggante ak yow yëpp yàlla sippi ko far ko ba mu set wicc wa kulluma ak lépp loo xam ne wajaba war na alee sama kaw laka ñeel la muy diggam ak yàlla lépp lu fi nekk ci ay bor rek mu ne yàlla far ko aw li xalqika wala mu ñeel sa mbindeef su ko defee nag mbindeef yëpp dugg lépp loo xam ne yoroon na ko mbindeef rek ñaan na yàlla mu far ko ijmaalan far gi nu muy demee mu ne gërgër def ko benn yoon mooy mbëmbëstal wa tafsilan ak teqale mooy di ko def benn par benn ba yëpp faru wax fi ne yàlla nag ma fegalee bi jaay ci darja yonent bi féex la maa may jëf loo xamee ne laatu hiboo bëggoo ma jëf ko wala tar daaw te gërëmoo ma ji ko jëf nag ma ko fegal nag xataa alxaaka ba ke rek may dajeeg yow raadiyan di la aji gërëm yow sunu borom mardiyan doon koo xamee ne ku ñu gërëm la ci biir ak ci biti amiin yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin yàlla mi borom bi ndefi wasalim yàlla na nga salmal alayhi ci yonent bi wa ala ali yàlla nga julli ci waa këram sëlmal ci ñoom wa sama bi ak saabaam yëpp salaaman sëlmal goo xamee ne tusalimi dag mu musal ba faw wa tansima da nga musalee faw bii ci barke bi yonent bi saahiri sama saahir wa baatini ak sama baatin sama biir ak sama biti min xasaabi ci lépp luy mbugal wala hisaabi ak hisaab yëpp da nga ko musalee fii dunya fii ci àddina wala xata ak àllaaxira amin yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin yàlla mi borom bi ndefi raadiyan mooy lépp loo xamee ne xeetu yoon la maanaam ba bu muy dajeeg yàlla daal mooy raadiyan mu gërëm yàlla ci lu ko yàlla jox ci xeetu yool mardiyan nag mooy jëf ya nga xamee ne jëfoon na ko muy xeeti jëf yu baax yëpp tabarakallahu kooku mooy mardiyan moom nga jàng irji'a ila rabbika raadiyatan mardiyatan buñ ne irji'a ila rabbika mooy raadiyatan anhu bima tanaalayni min as-sawaabil jasiil fay yi nga xamee ne yàlla defal na la ko nga bëgg ci lool kontaan ci lool mardiyatan nag mooy hendo subhaanahu bima kaana laka min amalin saalin li nga fi nekkoon ci jëf ju baax moo tax kon mu ñaan suñu borom na ko ba rek may dajee yow daal naa doon raadiyan maanaam koo xam ne li ko yàlla di jox yëpp ay yoon lay nekk ay ak yiw waaye mardiyan nag buñ demee fa yàlla léppam ay jëf ju baax lu ko yàlla defee la moo tax mu ne yàlla nga nag ñaan yàlla mi borom bi ne fi yàlla nga sëlmal ci yonent bi julli ci waa këram ak saabaam bi sëlmal ci ñoom sëlmal koo xam ne man da nga musalee faw
waaye da nga ma musalee ci barkeb yonent bi da nga musal sama saayir ak sama baatin ci bépp mbugal moo xam ne adduna la nekk wala ëllëg yamal xiyaam wala bépp xisaab boo xam ne adduna la nekk wala ëllëg yamal xiyaam yàlla na nga nangu ñaan yow yàlla muy borom bindee fi kon buntu boobu jeex na. kon buntu bi juróom benn tur rek la fi indi bokk na ci buntu yi gën a néew ci xasida gi mu jël xarfu saa i musallasa mu ne xarfu saa i buntu bi mooy xarfu saa al musallasati bada buñ def ñetti tomb ci kaw loolu mooy musallas mooy ñetti tomb buñ def ci kaw moo tax mu tudd musallas bismillahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi araxmaani buur bay xéewalaa kon bépp mindeef ci àdduna arahimi buur bay aji yërëm ku ko soob ci àlaaxira inna laaha naka yàlla sa dëgg-dëgg wa malaayikatoo ak malaakaam yi solo na danañu sax dàkk di julli ala nabi ca kañu solo ka yaa ayyuhal lazina yéen gaa ñi nga xam ne amunoo gëm ngeen alquran ak yonent biñ ko wàcc salo na ngeen julli ali ci yonent bi wa salimoo te ngeen sëlmal ci moom tasliman ak sëlmal la bayka wuy naa la ci gannaaw ak woote rabbi yoo son borom mi nga xamee ne wa sax dayka texeeg aduna ak alaxira wal xayru ak yiw yi kulloo yëpp bi dayka nekk nañ ci sa kàttan abdu ko ma doon sab jaam abdahin fu bu ñàkk solo sama tur nag muhammad mooy muhammad ibnu muhammad di doomi muhammad benn ya dayka maa ngi tàllal sama ñaari loxo ci sa kanam di la toroxlul musal leen di aji julli ala miftaayi xayreka ci yonent bi nga xam ne mooy sa caabi gu yiw aduna ak alaxira muhammadin kooku turam mooy muhammad sala yàlla nga julli ala yow yàlla taala yow mi aji ko ali ci maamoon moomee wasalama tëgg sëlmal ci moom wasilati mooy sama wasila ilayka jëm ci biyaasal kitaab ci bii téere mu ne maa ngi tàmbalee ci tur suñu borom yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci aduna tey aji yërëm ku ko soob ci alaxira yàlla nee na man ak sama malaaka noo ngi julli ci yonent bi kon nag yéen ñi gëm na ngeen di julli ci yonent bi di sëlmal ci yonent bi faw yow sama borom nag kon nag sa woote boobu wuyu naa la ci ndax yow kat texe aduna ak alaxira ak yiw yëpp nekk nañ ci sa kattan su ko defee man jaam laa bu feebul ñàkk solo lool waaye nag sama tur moom mooy Muhammad di doom ci Muhammad kon nag maa ngi toxlu ci sa kanam su ko defee nag di julli ci yonent bi nga xam ne mbooleem saw yiw yi nekk ci nag alaxira yëpp caabi ja koy tijji kooku mooy yonent bi. mooy Muhammad yàlla na nga jullee yàlla yow mi aji kawe ci moom mooy sunu wasila jëm ci yow maanaam daal mooy wasila bi dox suñu digganteeg yàlla donte ci yàlla lañ jëm waaye ci moom la ñuy jaaral ci biir téere di Muqaddimatul Xidma kon gis nga buntu bu mu tijji rek dana tudd baatab xaasal kitaab kon xasida gu màgg la. mu ne kon nag fa yaqulu wax naa ne allahumma yow sunu borom ya salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad saaniya isnayni mooy aji ñaareel ñaar ña mooy ki nekkatoon Abu Bakrin Sadiq ca biir xuntuma ba nga xamee ne waa Màkk yi ñu ngi leen di rëbb ngir bëgg leen di faat ca daaru nadwa dajale seen pexe kariyee seen pexe ba bëgg koo rey ñi ne guddi nag nañ dem rey ko buy julli ci fajar rek kenn ku nekk rek jël aw jaasi rek ñi teggi dox ga mu yem fi ndax daal moom daal sonal nañu lool saa bu yeewoo rek naan ñi yàllaa ma yónni yàllaa ñu yónni dañ koy rey léegi kooku mooy saani isnayni dugg gi yim duggoon ci xuntuma nag nekk fa ta alquran moo koy wax is yaqulu li saahibi la taxsani inna la mahana xam nga Abubakrin ko amoon ñeewantu la am yërmande lool ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax nag biñ génnee ñoom ñaari ànd ci bisu ëltina booba ñi ngi gàddaay nag di jëm Madina ba ñëwee nag tabarakallahu ba làqatu ci xuntu mi ci coob rek yàlla gis nga bu mu ci saari Sëñ Tuubaa nettali na ko ci xasida googu Jasbul Xulub koo xamee ne da nga koo dàq di ko séen nga ñëw ba ci am xunt ndeke mi ngi ci biir xunt bi waaye yàlla def na ci lu ñuy wax mu'jisaat mooy picc ci gàttal rek pittax nen na fa nga gis lënd gi ràbb ci ba wër xunt bi nga xam ne ku ñëw sax da ngay defe ne fii moom ay xat pittax ñi ngi fiy nen te déedéet keroog la fi pittax doog a nen loolu kéemaanu yàlla la yéefiri màkk yi nag ñëw nañ ba ci xunt yi ba tiim ko nga xam ne yonent baa ngi ci biir Abubakar ngi ci biir nee na boobu maa ngi leen di seen Abubakar nee na boobu maa ngi leen di seen tànk yi waaye ñoom nag seen ñàkk xel ñi ñëw ne fii moom kenn nekku fi parce que fii pittax mi su fekkoon ne dugg nañ fi pittax du fi mën a nen te pittax mi nen na ba tàgg fi lënd gi mi ngi lënd xunt bi ñoom nag ñi ak seen ndof yi ga ñu dellu génnaat àll boobu yëpp dem ñi bi màkk xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla sooy na ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku am daraja la ku yàlla yàgg teral la yàlla mosul dëñ di teral yonent bi waxoon naa leen bala moo judd rek la ko commencé teral waxuma laa nag bi mu ñëwee te loolu yëpp ci biir xunt bi Abubakar nag mu ngi mel ni ku tiit ndax defe ne waa Màkk yi danañ leen gis waaye moom la doon tiit yeeg leen la cofeelam ci yonent moom yonent bi rek la bëggoon a sowee moom daal noonu la yonent di def daal ba waa Màkk yi du ñu gis tey di ñu faagaagal jàq lool di lox ci biir xunt mi moom nga digal Alxuraan ne
is yaqulu li saabi laa taxsi inna laa maxana yonentu ci boppam moo àndandooram bi di Abubakrin na ko bul jàq yàlla mi ngi ànd ak ñun fa ansalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu yàlla wàcc ci seen xol yi ak dal seen xol yi mujj féex dégg nga am nañ fa xuntuma ñi na ñetti fan waaye ala kula loolu yëpp du pas-pas am nañ fa daal ay fan dellu génnaat fa dem Madina bañee gàddaay la daal kooku nag dafa bokk ci tur yi moo tax ma la yonentu tur wu ne tuddee nañ ko fu mu mos a nekk rek tuddee nañ ko aw turam moom laa la wax fu mu mos a nekk rek tuddee nañ ko aw turam gis nga saani isnayni ab xunt rek la duggoon ab xunt ñi ne mooy saani isnayni muhammadin saani isnayni kon muhammadin kooku turam mooy muhammad saani isnayni mooy aji ñaareel ñaar ña max naa aji ñaareel ñaar ña ñoom ñaar rek fa nekk kana yàlla leen ñetteel muhammad fa nekk ak yàlla abubakar ñetteel leen waaye yonent bi mooy aji ñaareel ñaar ña ñoom ñaar rek fa nekk max naa keneen nekku fa wasalim yàlla na nga sëlma ali ci moom waala ali julil ci waa këram wa sama bi ak saabaam yëpp wax di yàlla na nga fajee bi jaay yi ci darajam xani musarima kulluma lépp loo xam ne xale gàlloon naa ko sama kaw min xaqin ta mu doon ay xaq lépp yàlla na ko far tabarakallahu fii daarin adduna ak alaxira mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad moomee moom la ñu woowee saani isnayni buñ ko waxee rek mooy ay fil qaari waxumal Mustafa wa Siddiqu kooku mooy saani isnayni mooy xuntu ma nga xam ne ñoom ñaar dongu ñoo fa nekkoon kanaa yàlla rek moo fa nekk ñetteel leen waaye nag ñoom ñaar dongu fa nekk kenn ci saaba yi nekkut fa kenn ci jabootu Abubakar wala yonent bi nekkut fa kenn ci waa Makka yi nekkut fa kon kooku mooy saani isnayni mu ne moom di Muhammad di saani isnayni nag yàlla na nga julli ci moom julli ci waa këram ak saabaam bi sëlmal ci ñoom waaye nag bépp àq boo xam ne dafa gàll sama kaw dégg nga yàlla na ma ko fayal waq di mooy loo xam ne dañ la koy fayal nga xam ne yow masalan lépp nga ay bor waaye amoo loo ko fayee nga gis ku la ko mën a fayal su ko defee kooku mën laa fayal yëpp ndax wax naa la néew bu gaañu rek su fekkee dafa yóbbaale ay bor te amutoon xaalis bi mu ko fayee dana am ñu taxaw ne man de mën naa ko fayal borom ndax yóbbaale bor moom wóor yàlla ñu ci yàlla musal kon waq di yàlla na nga fayee bi jaay ci darja yonent bi andi mu sërima ndax lépp lu gàlloon ci sa kaw ci ay bor suñ ko fayee gàllatu lu muy tekki mooy wàcc na la moo tax wax di yàlla na nga fayee bi jaay ci darja yonent bi andi mu sërima ku lu ma lépp loo xam ne ali dafa gàll sama kaw mi naqin ci àq fii daarin adduna ko alaxira bépp àq boo xam ne ci adduna wala alaxira dañ ma koy toppee yàlla ci barke bi yonent bi na ma ko fayal mu wàcc ma sërima allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad asimal mooy aji xettalee ji wasalim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wasama bi ak sahabaam yëpp wax fi ni yàlla na ma fegalee bi jaayi ci darja yonent bi jumlatal ahwaali mboolem xëyti ci tàng yi mun yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy kan asimal moom buñ ko waxee rek mooy ay al muqiisu dañ koy firee mooy al malja'u maanaam nit koo xam ne daal ku mat wéeduwaay la nga xam ne boo wéedee ci moom daal mu xettali la boo demee ci asarqaan yi noonu la ko firee sax nee na asimal buñ ko waxee mooy al muqiisu mooy koo xam ne daal problème boo mën a am bu dee njirim nga bu dee miskin nga bu dee faqir nga yow daal fexeel ba ñëw ci yonent bi wala nga am loo koy jàmmat rek da ngaa yegg see gut ci moom kooku mooy asimal muy yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp yàlla na ma fegale ci darjaam mboolem tiitaange adduna yi wala barsaq wala yamal xiyam booy xool abi taalib mii ma la doon wax nga xam ne tagg na yonent bi def na ay xasida di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dugutoon ci lislaam moo yar yonent bi waxoon naa la ko am na xasida gum koy taggee dana yonentu wa abyada yustaxtal xamaamu bi wàccihi simaalul yataama ismatun lil aramili mu ne yonentu sallallahu alayhi wasallam simaalul yataama la maanaam mooy kii xettali njirim yi maanaam njirim mooy koo xamee ne njirim ci nit woy juróom bu góor dafa wàcc liggéey mooy faatu na te matagul mu kalaf mu ne kooku bu ñëwee ci yonent bi moo koy xettali wéeduwaay la ci moom maanaam malja'u la ci moom waaye ismatun lil aramili ñi aajoo te doon ay miskin amuñ dara yonent bi mooy seen kaaraange mooy seen muccuwaay kon abi taalib tagg na xasida googu taggu neex la ci tagg yonent sallallahu alayhi wasallam wa abyada yustasqal xamaamu bi wàcci simaalul yatama ismatun lil aramili kon simaal daal tabaarakallaahu bàyyi taxam jooju di abi taalib nga xam ne moo ko yor daan na ko taggee moom daal la muy tekki ci dëgg-dëgg rek mooy al muqisu mooy al maljaw mooy koo xamee ne wéeduwaay dëgg mooy yonent bi boo wéedee ci moom rek ak looy man di tiit di ko ragal rek boo wéedee ci moom dégg nga maanaam mucc nga ci tiitaange yëpp moo tax gis nga sëriñ bu ne waf ci bi jaay jumlatul ahwaali ndax waxoon naa la sëriñ bi
ni may ñaan rek ci ngay xamee baat yi li muy firi te bu la neexee sax doo sukkandiku ci yeneen maxnaa kon nag allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad alsimaali mooy aji xettale ji mooy ku mat wéeduwaay bu dee njirim yi ak mboole miskin yëpp mooy seen xettaluwaay mooy seen wéeduwaay yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa salim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp wax fi ni yàlla na ma fegalee bi jaay ci darajaam jumlatul axwaali mboolem xeeti tiitaange yi moo xam aduna dégg nga tabaarakallahu ak barsaq ëllëg yawmal qiyaam def naa jàng ci taxmis mu ne man nar tëjee awnoo filaali wa niqi mooy lii rek nag nee na fu ma tiitee aduna ak alaxira wala ma dégg nga lu ñuy wax taruk mbugal muy ni xam wala tiitaange bis penc ma yaakaaruma ci kenn mu dimbal ma ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax fii bi mu tuddee baatu simal mu daal di wax nag suñu borom mu fegal ko ci barke bi yonent bi lépp lu ñuy tuddee xeeti tiitaange ak tiitaange bu mu mën a doon rek ci saayir ak ci baatin suñu borom kon yàlla na ko yàlla fayal rek